yu baax yi bokkal liggéey bi yëpp ak taalibe yi yëpp di ko sant bu baax sëriñ bi te di la ko seereel di ñaan suñu borom yàggal ko ci suñu kanam ndax toolub lislaam boobu nga xam ne maamam ju baax ja sëriñ ñaan Jóob way juróom yu baax ya moom lañ doon bay muy tool bi taxoon borom Tuubaa lu ne mu daj ko ci àdduna te mooy yeesal sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tool boobee moom bi mu agsee ci ay loxoom da koo gën a rafetal gën koo sàmm ñuy sàkku nga ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér te ñaanal njaboot gi yëpp ñaanal taalibe yëpp ñaanal soppe yi yëpp ñu lay seereel ne ñu ngi koy ñaanal bu baax te sant nañ ko bu baax yi ci doxalinam ak taxawaayam ndax li ko war ci njaboot gi yëpp mi ngi koy def bu ñëwee ba agsi fii kon danañ la ko seereel bu baax a baax noonu lañ lay seereeleen ne njabootu Sëriñ Ñaan gépp te ne ci ginnaawam ci pas-pas boobu lañ nekk ci taxawaay boobu lañ nekk ci ginnaawam lañ nekk di ko déglu lu mu bëgg ca la ñu nekk lu mu bëggul nekkuñu ca loolee te biir njaboot googee ñoo ngi ci biir ñun ñii di wax ak yow kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay seereel bu baax a baax ne ñun dey fii lañ am ñun dey fii lañ am da buñ ne fii lañ am mooy borom Touba ci yaatalam toolub lislaam bi bi mu xaree ba gañe ko dafa jël ay ndab fenn fu nekk mu tibb fa tibb def fa te ñun suñu cër ci Serigne Touba Serigne Ñaan Jóob la mu tibb def fi te loola it doon tawféex ci ñun lool kon nag dañuy sant Serigne Ñaan bu baax ndax li ñu am ci Serigne Touba moom la ndax moom ba mu jafee moom moo demoon yombali ko ba mu soree moo dem jegeel ko ba tey ñu teg ci bët man koo jariñoo ba fa tey fu ñu gis lu baax ñu mën koo ràññee man koo xam Mbàkke ñu lay seereel loolu bu baax a baax di la wax ne nag yow moom Serigne Touba moo nu booleeg yow te ci loolu moom sikkuwul ndax li tax ma wax ko mooy borom Touba danoo liggéeyloo xam naa tey sax danaa la wax loo xam ne xañ na ànd bi mi ngi bëgg a yàgg te mosuma la koo wax sëñ bi man daa mel ne borom Touba damaa balaxu li ñuy wax balaxu réew mu sori laa ne woon ca réewi Tugal réew mu ñuy wax Grèce tëdd fa guddik alxamis gént gis borom Touba mu ne ma liggéey bi du fii Touba la ca ndaw ñi ma xawwi koo foofa ñibbisi ña ma fa bàyyi woon jaaxle woon nañ ci loola ndax amoon naa fa ay bunt yu ubbeeku ña ma fa bàyyi jaaxle nañ ci li waral loola ñii ma fekk si fii it bi may doog a door te xamuñu nu mbir mi demee ñoom am na ci ñoo xam ne ab yaafus lañ ma tegoon waaye nag joxoñu borom Touba boobee laa topp bi ma ñëwee it ma xam ne ginnaaw joxoñ bi ndaneen liggéey bi ca ndaw ñi la ma xam ne daaray alxuraan ak bisub xasida dara jiitu ko ci ma taxawal daaray alxuraan dox ci déwén sa ma taxawal bis bii bis bi nag bañ ko taxawalee Mbàkke ba may njëkk ñëw ci yow damaa li si xaar waaye xam naa ne fàttewoo ko fàttewuma ko bis bi ma la njëkkee jox loxo laa nangu ne yow yaay mursid ci xasida yi yow yaay sunu mursid wax naa la ko keroog Serigne Touba la ko def defunu la ko Serigne bii toog mooy sama Serigne Serigne daam moom laa gëm moom kii la gëm kii mooy Serignam waaye yow ci xasida yi yaay suñu mursid Serigne daam nag ma leeral lu bari fii ñu mbay ma rek ma leeral bu ngeen gisee bis bii bañ ko tàmbalee ba léegi kenn déggul ma tudd ci turam kenn gisu ko ci ab affiche ñaara ko waral jëmm ji day léppam te fu mu nekk moo fa nekk leneen li ci des it mooy ginnaaw lii dañ ko sax bëgg jullit yëpp jariñu ci mu doon njariñul jullit yëpp di liggéeyub jullit ñëpp bëgguñu di ko ci tudd ba mujj yàgg nit ñi defee dañ ko koo bëgg a moomale ñaar yooyu la waaye nañ xam ne man moom laa gëm moom laa doyloo mooy sama yaakaar tey ak ëllëg lépp lu may def it am naa ci ndigalam fit wu ma am ba xaal ak lu ma xaal moo ma ko wax ca ba may doon tuut tàkk la ma waxoon ne loo xool ba mu dal sa xel te nga xool xam ne dëppoo naag bëggug yàlla am nga ci sama ndigal Mbàkke loola moo ma ñemeloo ba lépp lu ma gis mu baax jàpp naa ne war naa caa dox waaye nag yow Mbàkke da ngay sunub cër Serigne Touba moo nu booleeg yow te nangu ko lool luñ ci dégg baax na waaye man waye diwu ma sëñ Cheikh waxoon naa la ko bi nga fi ñëwee atam ma ne la waye diwu ma barki dem bi ma ñëwee sa kër wala fan yee bi ma fa ñëwee doon yeesul bis bi di la ko wax naa la ko nee naa la borom Touba moo nu boole te it borom Touba lañ gis ci yow te yàlla xam na ne duñ ko ñàkk gis mukk waaye buñ ko gisul woon it toog waaw Mbàkke ñi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi di ñaan mu gën a yàgg di sàkku nag Mbàkke nga ñaanal mbooloo mi ma àndal liggéey bii ndax liggéey bii Mbàkke nii mu mel nii ay taalibey Serigne Touba ay dëkkandoo ay bokk ñoo boole seen bopp boole seeni alal boole seeni xalaat boole seeni gis-gis dagg seeni nelaw ak seeni lépp ànd ak ñun liggéey bii ba mu agsi fii mu agsi fii tey ñu ànd koog yow Mbàkke ñooñee nag maa ngi sàkku koo ci teg bët ak koo ci tegul bët yaa ma gën a xam lépp
na nga ñaanal ñëpp Mbàkke ñu wér ñaanal ñëpp ñu yokk ñaanal ñëpp ñu am tawféexi borom Tuubaa adduna ak alaxira yaakaar nañ la ci xam nañ ne boo ko ñaanee dana am te nga ñaanal suñ kilifa gi mu yàgg fi lool te wér te mbooleem rakkam yi topp ci ginnaawam ak i doomam suñu borom yàggal leen fi te wéral leen sant nañ la bu baax a baax bis bii ñëw gi nga ciy ñëw dolli na sag bi dolli na taar bi dolli na lépp Mbàkke ñu lay seereel ne it mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ne fii dañuy bañ a tudd tur di juum waaye am na ci ñoo xam ne liggéey bii taxaw nañ ci bu baax a baax taxaw nañ ci bu baax a baax te jëmmi Serigne Touba rek a tax jëmmi Serigne Touba rek a tax kon nag Mbàkke ñi ngi sàkku nga ñaanal leen kenn ku ci nekk la mu bëgg ci xolam moom xam na ko la ca jub yàlla na ko yàlla nangu nga ñaanalal mu ko la ca jubut yàlla na ko yàlla jubal te nangu ko barkeb alquran barkeb xasida yi Mbàkke ñun nag suñu cantuk bopp gu jëm ci yow am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñu koy seereel suñu kilifa yii toog ci sant guñ la sant jàpp guñ la jàpp sànq nag damaa junj ne bi may ñëw ci yow damaa listixaar waaye la ca xew waxuma ko te li xew ci suñu diggante ma ak yow it ba tax ma gën laa jàpp loolu sama digganteeg yow la xam naa ko bu wér a wér te sëñ Tuubaa mi ci mat seere doy na ci seere yàlla rek laa koy seereel ndax man sëriñ Tuubaa rek laay xeeñ fu ma ko gis fu ne mën naa faa xëy di fa gont kon nag Mbàkke naa xam ne njabootu sëriñ ñaan gi ñu ci baree ngi toog fii damay bañ a lim di juum ndax waxtu it xat na te xam naa ni mu demee sëñ Cheikh waaye njabootu sëriñ ñaan gi ñu ci ëpp ñi ngi fii jàpp naa ne ñi fi newut ci jataay bi mooy ñi nekkut ci réew mi wala ñi newut ci dëkk bi waaye ñi ne ci dëkk bi ñëpp tey ñi ngi ci tànt bi ngir jëmmi sëriñ ñaan ngir jëmmi sëriñ Tuubaa waaye ngir sa jëmm kon nag Mbàkke ñu di la seereel loolu di la seereel ne it liggéey bi weetuñu ci ndax suñuy kilifa ànd nañ ci ak ñun ci zahir ak ci baatin mbooleem mbokk yeeg taalibe yi ànd nañ ci ak ñun ñu dina ko seereel bu baax sagam yaay mursid bi yaa ne ci suñ kanam ci liggéey bi boo fi ñëwee nag ñu seereel la ko bu baax a baax waaw loolu nag mooy la ma la waxoon rek waaw Mbàkke ñu sëriñ làmp ñu di la sàkku yow it nga ñaanalal nu sëriñ Amsatu mii yàgg fi loolu te wér bu fi yàggee dana baax ci jullit ñi dana baax ci lislaam dana baax ci yoon wi ndax sëriñ Tuubaa maamam bu dellu si waatoon jamono man de wóor na ma ne du soppiwu tooginam wóor na ma ne du soppiwu tooginam ci lim war a nekk la nekk guddi ak bëccëg lim war a nekk la nekk guddi ak bëccëg te it wax dëgg yàlla jàpp naa ne maa ngi bëgg a takk ne fekk naa ko fu bari fu wutee toog na ma ak moom ay jataay yu wuute toog na ma ak moom ay heures yu wuute waaye tëkkuma benn yoon bu ma toogee ak moom ba jóge ci jataay boobee te du Sëriñ Tuubaa rek laa fay dégg di ko fa gis ba jóge fa waaw wallahi yàlla rek a tax ma di ko wax kon nag bu maamam dellusiwaatoon jamono du soppi toogin kon nag sëriñ bi nag nu ko ñaanalal mu yàgg fi lool te wér ba lim yéene ci liggéey borom Tuubaa bii mu def ci lu kawe njort may daaneel sama kàddu it di soññ sama bopp di soññ bokki taalibe yi yëpp ci bis bii nu dëgmal te sëriñ Muntaxa mu tedd mi yëkkati ko teg ko ci loxoom nam ko daan defee mu war koo taxaw muy bisu xasida bi di premier muharram war a doon 28 defe naa ne juin lay war a doon le 27 juin maa ngi ciy soñ sama bopp di ci soññ bokki taalibe yi yëpp kenn ku ci nekk taxawaay bu mu ci mën a am na ko def ndax liggéey borom Touba la boo nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko sant taalibe yëpp sant ko jullit ñëpp waaye gis ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mii moo nekk ci buntu booba mu jël liggéey boobu teg ko ci loxoom kon nag maa ngi koy soññ bokki taalibe yëpp ñu am ci ay taxawaay yu kawe kenn ku nekk ci ñoom te bàyyi ko xel buñ jógee fii ba tas baas bi yóbbu bagage yi fenn len fa mu war a dem nañ tàmbali di waajal bis boobee te di ko ci déglu insha allahu Mbàkke kon ñi ngi lay xamal ne lépp loo nekk yow itam ñi ngi koy ànd ak yow ndax luñ nekk ànd nga ko ñun ci zahir ak ci baatin ndax Mbàkke yaa ñëw fii ma dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha fedd li liggéey bii ci moom ginnaaw ba ma ko jëlee woon ci Serigne Cheikh Sidil Muxtaar di ko ñaanal suñ borom dolli ko ay leer Cheikh Sidil Muxtaar dafa maa waxoon ne ma na nga ko jàpp te yaatal ko dana baax biñ demee ba gisatuñ ko bi ma ko yeesalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha dane ma di nga ci am ndam la ma wax Mbàkke ca bis boobee mu waxee da nga ci am ndam nga ñëw fii ci bis bi bay tàggatoo yow mii ci sa jëmmi bopp di nga ne ma am nga ndam yaa ma ko de Sëñ Muntaxa moo ne moon da ngeen ci am ndam nga ñëw ne ma am nga ndam muy ñaari wax yoo xam ne déggoowu leen te da sax te it Mbàkke yow saa yu ñu la ko waxee rek da nga ne ma dana baax te danañ ko ànd ak yéen ren ji sax da nga ne ma danañ ko gën a ànd ak yéen loolaa gën a dalal sama xel ñi ngi sant bu baax di gërëm di sàkku nag nga ñaanal bokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi li tax ma wax ko waxaat ko damaa ñor lool ndax Mbàkke liggéeyal Sëñ Tuubaa moom kenn du la ko wax xam nga li ci ne tàmbali ko nuru na lu metti xaw naa jafe xaw naa nangam ak nangam waaye nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo takkatoo ànd ak man liggéey bii bàyyi seen lépp bàyyi seen i nelaw bàyyi seen lépp Mbàkke
maa ngi sàkku nga ñaanalal ma leen ñu gudd fan te wér te am xéewal te nga ñaanalal ñu suñ wayjur yii yàlla wéral leen yàggal leen ci suñ kanam ñu yàgg ci seen ginnaaw ñu yàgg noo digal ñu yàgg koo jëfe loolu daal maa ngi koy sàkku te di ko dagaan kon nag may daaneel sama kàddu ci li ma waxoon addiya yi nañ ko dajale soxna yi nañ ko dajale góor yàlla yi dajale ko ñu indil ma ko fii mu boole ko addiya ji ne fii ñu jox ko sëriñ bi te loolu nag jotiwut ak dara waajtaay wi ñuy waajal liggéeyub sëriñ bii di ñëw la 27 incha allah